asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. suñu waxtaan ak yéen tey ñetti tomb lay doon yu gàtt. bu njëkk bi ñu ngi koy tàmbalee ci Arouna Ñangati. li may leen di faral di wax rek ne leen jëmmi doomu aadama moom intéressé wu ma en tant que tel ba tax may wax ca moom ak ku ma mën a yëkkati nag samay kàddu di ko jëme ci moom. damay dégg kay walla ma gis loo xam ni yaakaar naa ne mën na ayibal ci pénc mi ma wax ca la ma xam jàll. Arouna nag amul nijaay, amul baay, amul yaay, amul mag, amul it xaritu doomu ndey. loolu yaakaar naa ne ku ko vérifier da nga fekk loolu. waxuma nag ne yaayam day deede, waxuma ne baayam day deede, waxuma ne it ay nijaayam dunduñu, dañ ko yiliful. loolu laa wax ndax comportement bii mu am nekk ci pénc mi ñu koy woo ci ay plateau, saa yu toogee ci plateau njaaxum la wax ñu bàyyi ko ca. loolu ku am kilifa doo ko def, ndax say kilifa daañu lay woo kon ca njaalbeen ga, walla nga am ami intime boo xam ni bii nit la mu woo la wax la dëgg, waaye ñu bàyyi ko rek ci sagoom muy ca mbal. bés bu ñu xëyee suba ne dina seet rek Arouna indi lu tàng jër loo xam ne lam ciy jublu xanaa mooy ñu ne kii de lii moo ko moom rek a fi xam diw de gëstukat la. ñu naan la professeur Arouna professeur. waaw réew mi moom wax dëgg yàlla tur wu nekk nag nit mën na ko fi nangu, tur wu ne nit mën na ko fi nangu, parce que fii professeur yaa ngi fi ne xus, docteur yaa ngi fi ne xus, ñoo xam ne ñi étude primaire sax boo koy seet seen niveau weesuwu ko. lii mooy musiba mi ci réew mi, dañ ko xeeb waaye sànjala ju rëy rëy wala yaasu billah. ndax réew moo xam ne mi nit ñi fonk ñu xam-xam, waaye dañuy jël ay daraja yu ñu waroon a jox boroom xam-xam dëgg jox leen ko. ñu ne pat nit ñi di ko sakkanal ak di ko duufal. Arouna xawma man mii sama bopp man sama kàddu gi bu daanoo ndax dana daanu walla bu daanoo lay xew ginnaaw ba, waaye Arouna day su ma sukkandikoo ci expérience bi ma am, xam gi ma xam àddina ci li ma ko xama ko si néew ba sama ngi ci bés yi. li may wax nag dangeen ci teg baaraam. bu delluwul ginnaaw bàyyiwul façon bii muy def, dana am bëccëg bu mu wéet lool boo xam ne bii la mu cay jooy du gis ko ci wettali. parce que Arouna yoon bi mu jël baaxul de, baaxul. lii muy def ñu bàyyi ko ci nit ñi di ko xëcc ci plateau yi di ko ruux muy rokkasu. loolu musiba la. gëstu xamees na ko, dem ci téere yi walla foo dem nga xool da nga fa gis lu am jëriñ loo xam ne li boo ko indilee nit ñi ñu mën caa jëriñu. lu dul jeex du xaaj. soo demee ci TikTok bi ay gune yu yor say at ñoo fa nekk di jàngale, ci waxuma TikToku Sénégal nag, di génnee ay xam-xam yu am njëriñ ci wàllu grammaire walla ci wàllu géographie walla ci yeneeni science. Arouna nga toog fii rek di def ay élucubration. li mu mujj wax nag moo indi wax ci, muy wax ba tudd Ibn Taymiya rahmatullah alayhi, naan na mu deewee mooy sëriñu kii. xanaa yow da nga xamul sax li ngay wax, ndax bu dee aslan ñi nga xam ne ñoom la wahabiya yi di askanale seen bopp, kooka keneen la ko bokkut ak Ibn Taymiya moom boroom xam-xam la boo xam ne bii yàlla da ko yenkewal mu liggéey boo xam ne bii lu waay iñaan lu waay soxor xam ni boo doon lim fukki moroomam, boo ko doon lim bala ngaa am fukk da nga sonn ci niveau xam-xam. liggéey bi mu liggéey ci lislaam, Majmuul Fatawa bi nit ñi gën a xam, boo ko yëkkati woon 2 fukki volume la, volume bu ci nekk gune àttanu ko. lu mu gàtt-gàtt am na 300 ba 400 page.
benn livre bu mu bind benn nga xam ni xeeti xam-xami diine laaj ak tontu yaa nga ca yoo xam ne yii ku ca dem yàlla mën naa dogal la ngay gëstu mën caa gindiku bokkul ak yeneen consacré dundam yépp ci loolu. kon kooku ak lu mën a xew dañ ko war a xormaal ci diine ak lu mën a xew nit la nag am nay njuumte am na xëy na yoo xam ne mën na koo wax doo ca ànd ak moom waaye jàmbaari fàkk tëdd la joo xam ne ji wutal ko moroom moom ak lu mën a xew moom yombut. man nag loolu mooy sama position ci moom parce que man xaw ma ay parloog man ku mu mën a doon la nga bind fexe naa koo yër la ma ca ñor jël naa ko la ma ca ñorul teg naa ko fa jàpp ci sama njàmbur waaye danaa la xormaal bu baax ndax xam ni rek boroom xam-xam bu jóg di gëstu daal bay teg ci pénc mi kooku ku ñu war a xormaal loolu la ñuy wax œuvre littéraire boroom dañ koy respecté œuvre bu mu mën a doon humaine effort ba ca nit ki fournir loola ngay xool. muy wax nag naan di def ay allusion naan nañ seet na mu deewee nangam Ibn Taymiyya de ci kaso la dee waaye dama yaakaar ne kasoom booba wuute naag kasob jaaykatu yàmbaade wuute naag kasob sàcc reykatu nit wuute naag kasob kuy def ay njaaxum ak i lëxóor di tooñ ay waxam ak i xalaatam ñoo ko yóbbu ci kaso te bu doon nag gàcce dama ne kon gàcce gi rey na Sénégal fii Sénégal bari na fi ñoo xam ne ñii ca kaso ba la ñu dee àddina sii bari na fi ñoo xam ne ca kaso ba la ñu dee am na ñoo xam ne ñii sax ci anbiyaa yeeg rusul yi am na ci ñoo xam dañ leen a rey deqet kon deewin ba amul solo. saxaabatul kiram tàmbalil ci Omar ibn al-Khattab tàmbalil ci Ousmane ibn Affan ñëwal ba ci Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum ajmain ak ñeneen ginnaaw ba rayante bi ne tulleeg màlle kon deewin amul solo li am solo mooy dund gu rafet goo xam ne gi da ngay bàyyil askan bàyyil aw xeet loo xam ne dañ koy mën di jëfandikoo. Ibn Taymiyya ba mu génnee àddina ak léegi xam-xamam bi tasaaroo ci àddina nga xam ne bari na loo bëggoon a xam soo demee ci Majmuul Fatawa fekk ko fa kon kooku ku ñu war a respecté la du ku ñuy def ay allusion déplacé ci moom naan na mu deeweek nangam ak nangam. bu dee Abdul Wahab nag moom dee naturel comme ñëpp tëdd ci lal dee wala feebar dee wala leneen ala kulli xaalin war nga xool sa bopp ci wax yi ngay wax di ko jëmale ay nit rawatina ñoo xam ne ñii ala kulli xaalin ay kàngam lañu ci diine ji lu waay mën a wax jubóog ñoom wala ñàkk jubóog ñoom bokk ak ñoom xalaat wala ñàkk bokk ak ñoom xalaat loolu moom moo fi ne ndax ku fi nekk nag am na ku gëm la nga ne ak ku weddi la nga ne amul lenn lu fi nekk nag ci àddina loo xam ne ñëpp dañ ca am unanimité mënta nekk. suñu ñaareelu tomb ak yéen ku ñuy wax Aïcha Koné su ma juumul Mali la dëkk wala Côte d'Ivoire en tout cas tur wi moom Mali la gën a màcc. soo demee Côte d'Ivoire nag da nga fa fekk ñuy wax ay jula kon xëy na ci jula yooyu la bokk ñoo xam ni Burkina Faso ak Mali lañ jugee ala kulli xaalin Aïcha Koné ñu bari xam nañ ko ndax yàgg naa woy moom moomu la Aïda Diallo invité ci mbir mu doon def démb wala bërki démb ci ñaari fan yi weesu mu woy fa ay woyam ndax gankat nag moom la ko nekk nag sa gan danga koy teral defal na ko teraanga woy na fa fecc nañu waaw léegi dama bëggoon a laaj ñiy joxoñ Aïda Diallo naan ko ndax mbirum diine ak nangam ndax yu jiite yi diine la woon loolooy wax ci Aïda daal mi ngi ci boppam comme ni ñëpp nekkee ci seen bopp nag fii ci réew mi looloo fi ne looloo fi ne Aïda ma ngay tëgg ak a fecc loolu la borom këram daan def ci la ko bàyyi kon kay nag Aïda wàccegul aw yoon wañu ko teg moom yoonu l'islam kay laa naan est-ce que ña nga ci am nekkuñ ca parce que l'islam moom am na boo xam ne buñ ko ci dugalee bokku ca waaye moom ma nga ca la ko jëkkëram bàyyi woon mu ne ca di ko def kon su invité beneen woykat mu ñëw di leen woyal da cay gën a neex li ñuy wax naan xorom ak kaani moom yàqul Dakar loolu mooy li am te it nag ay la yëwan nit mënta nekk ci mbiram muy naat di duun di sakkan di neex nga ne ko bàyyi ko te jàppaloo woo ko ci leneen
rawatina nag loo xam ne lii moom mbir la mu ñu créé suñ koy xool ba ca biir wax dëgg yàlla lan moo fay lislaam luñ fa mën a tuddee lislaam moom nekk fa moom tëgg ak fecc daal moom bokkul ci li nga xam ne mooy orthodoxie islam bi nag bu Sénégal bii Aïda Ndong mu tëggu fi Aïda Ndong mu feccu fi Aïda Ndong mu woyu fi kon li ma jàpp daal mooy la ma waxoon ca tukulóor ba rek ma répété waat ko ba mu defaree kaabaam di wër ma ne leen pourquoi du wër ay nit a ngi fiy def seen yeneen ak yeneen ñu baleen ca kon nañu bàyyi jàmbur li am solo mooy fexe leen a yar seeni doom yee seeni doom teg leen ci yoon wi ba su ëllëgee ku mel noonu du leen fëkk loolu mooy seen rôle yéen waaye nekk nit ki nekk ci yëfam nga nekk ci sa yëf nga ne ko sa yëf yi baaxul bàyyil sa yëf yooyu ñëwal ci sama yëf loolu moom réew mi wooteew ko su fekkoon na nag réewum lislaam la ñuy attewoo ci lislaam mën na am yu bare yu mel noonu du fi am waaye nag kon nañu maandu daal wax dëgg yàlla suñuy wax baatu maandu moom ci côté boobu nag la mën a génnee Aïda daal ma nga ca boppam man moom su dul woon nag nii événement bi demee nii nit ñi di ci wax mbiccoo ko mbàlloo ñuy wax diine ak nangam bu ci kenn tudd diine l'islam daal moom ma nga ca l'islam ma nga ca l'islam ba tey la mu doon bëgg la bëgg la mu doon bañ moom la bañ ba tey jii ñu toog ku nekk ca mbir xam nga la nga nekk bu baax dof amu fi de nul n'est censé ignorer la loi nit ñi kenn ku ci ne la nga def la nga ne xam nga ndax l'islam la wala du l'islam bakkan nag moom da lay jañtal ci mbir nga ne ca ba yow daanaka dootuloo mën a deltu ginnaaw ko defee foofu la ñuy yem ci tomb boobu ñetteelu tomb bi Ndeye Khady Ndiaye miin ngeen ko ci coow li nga xam ne moo doxoon diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr bërëb ba nga xam ni moom la Adji Sarr doon liggéeye Ndeye Khady moomu moo ko defaroon ne fa ak jëkkëram ak njabootam bi nga xamee ne coow li am na moom Ndeye Khady njaalbeenu mbir ma xam ngeen lu cay position ndax nag archive yaa ngi fi vidéo yaa ngi fi audio yaa ngi fi vidéo yaa ngi fi kooku jarul sori la ma ci doon wax it moom laa ci wax ba fii ñu toog dem gi war geeg ñàkk war geeg yooyu yëpp dama ko teg ginnaaw ba ma déggee ay nit toog di wax ak Adji Sarr naan ko lañu la digoon ma ne kon am na lu ñu digoon Adji Sarr kon Adji Sarr mii daal am na ñu nekk ci ginnaawam di pousse pion yi man booba laa ne kon mbir mi lu waay mën a wax ci kaw suuf munoo wax ba génnee ci waxi complot am gi nag ak dem geeg yëpp kooku beneen détail la loolu it waxoon naa ko ci vidéo leeral ko ñu jàpp nag Ndeye Khady ginnaaw ba di ko accee di ko bëccee mbir da nga koy jox valeur bu mu amul mu dem ba ëpp lay loxo loolu la ñuy wax ommat sa ginaar ba muy mbëkkee dafa mel na nag moom mii ginaar la woon ñu koy wommat di ko wommat ba mu nekkum kuy tey ci mel na ne mi ngi tàmbalee mbëkkee parce que lu jiitu loolu giseen ngeen ko mu génn fii di def ay menaces di wax naan réew mi maa ko yor ak maa ngëb léeg maa def la léeg maa def lii gis nga mbir moomu ba mu ko commencé yàgg na ñu bayal ko nit ñi naan waaw patriote yi dañ ko kii nañ def ne kii ay Ndeye Khady ban valeur la am ban taxawaay la am bu nit ñi amul ci mbir mi ban toujours nag man sama bopp laay joxe exemple parce que moo ma gën a jege mën naa tudd keneen ak keneen ñu ne kon pourquoi tuddoo keneen dama ne Ndeye Khady dajul ci mbir mi lu ma ci dajut man sama waa kër ñi ngi may dégg dañ maa mujj di tiital am na bés ñu toog ci buntu kër gi di feexlu sama benn soxna bi ñëw taxaw daal di seen oto buy ñëw ci guddi gi mu jékki-jékki daal di léegi kee di ñëw kanam mbaa wóor na comme man àll laa dëkk sori nit ñi ay ca muy ragal ci jooju jamono ne ñii ñëw ñan la man ci sama buntu kër laay féexloo nekk ci sama donkaasi gi samay mbokk am na ci ñu ma mere parce que am na ñeneen ñu bokkoon feneen ñoo xam ne xëy na taxawaay ba ma ci amoon neexu leen am na ci parce que kenn nag ku ma ciy jàkkaar loolu nag di ma ci wax yu xajam amul waaye xam naa ne am na ci ñu ma am na ñu sës ci man rek ñooñu ñu doon wax naan waaw na dem rek bu lu mu ci góobee gar ko lu ne dégg naa ko ci lu ne daj naa xam ngeen ci dara yéen ñi jàkkaarloog man yéegeewu ma sama mbir fenn xëccuma lenn ñoddiwuma lenn propagande ma kenn ginnaaw ba laajuma kenn lenn loolu moom ñëpp xam nañ ko
loolu xam ngeen ko. woowuma kenn téléphone lijjantiwuma leneen, man maa ngi ci li ma nekk te loolu mooy sama rôle. loolu mooy sama rôle. ngeen jël ay Ndeye Khady nag di ko accal di ko yéegee ay yeneen di ci dugg yoo xam ne yi bokk ci ba ginnaaw bi ñu dégg ay xaalis yuñ koy jox ak nangam ak loolu yëpp dégg nañ ko fi. Ndeye Khady elle n'a pas d'argent, amul xaalis, amul source de revenu bu ñu xam. ginnaaw ba ñu yàq place am liggéeyatul, ñu dégg mu yor xaalis di ko tiim di ko battre, di def ay tontine nangami millions par jour. mais attends, loolu itam dafay jaxase xelu nit ñi. te lépp nag yu ñuy bayal ak ëccal mu dem tey ji ba ëppi loxo mais ay ban droit la mën a am ci ñu koy faj, waa Pastef di ko faj wala Ousmane Sonko di ko faj, te ñeneen di ay sénégalais ne fi feebar te kenn faju leen? ay la yëwan, ban droit la am? Sénégal ñëpp ñi fi yeewoo ay citoyen lañ, te citoyenneté rek doy na ci cër boo xam ne bii nit ki droit bu ñu lu ñu defal nit rek defal la ko. privilège xëy na dana am ci yenn cas, waaye lii ngeen ŋàbb nii di ko kii mën na leen a ëppi loxo de. bu ngeen ci continuer di bees di wëndeel di jëme fee di jëme faa, mbir mi dina mujj xajam. te it man am na ci loo xam ni li may wax rek, man du ma menacer kenn, du ma liyaar kenn. am na ci yu may dégg yoo xam ni bu sottee du neex de, bu sottee du neex. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.